limbu takku bi yaboy yaa ngi nii ay téeméeri millions yi yaboy ci jamonoy sedd ci biir géeju Afrique bu bëj Saalum mbooloo mu rëy ci ay jën dañuy topp courant bu sedd bi jëm bëj gànnaar fee ci mbooloo day aar yaboy yi ci ñi leen di lekk ba ñi leen mën a jàpp benn benn waaye am na jafe-jafe bu tuuti mbooloom jën mu toll ci 7 kilomètres ci guddaay ak 1 kilomètre ak genn wàllu ci yaatuwaay dafay indi ndaje mi gën a rëy ci rabu géej yi gën a mën a rëy ay gaynde géej ay dauphin ay otarie ak ay picc géej ci yaboy yi lii ab musiba la ci biir géej gi ay millions yi jën dañuy dee waaye li ci ëpp dañuy mucc